li jàpp sa maam jaam sët bi ree la ko def mais nag nañu xam ne tamit ñun ñoo ko moom. ay ca parole yi bi nga koy wax nan la da nga ko fenti wala dafa nekkoon loo xam ne da nga ñëw rek mu doon lu naturel. waaw loolu waxtaan la rek loolu waxtaanu ndaanaan rek parce que bi ma fa ñëwee itam maa ngi ko fekk sama frère naa depuis maa ngi koy nuyu au passage borom États-Unis fekk fa El Prési ay ñett ndaanaan yoo xam ne dañoo toog ci benn studio foofu xel day nanc ku nekk génne sa xalaat doo def lii doo def lee ñu boole xel yi mu doon benn waaw suñ ko génnee day nice. alors am bu ñu jàkkaarloo yow te laal li nga xamante ni moom moo di actualité bi ñu ñàkk ni ko fan yi gis ne ni mu demee diggante gi nga xamante ni moom moo di Sidi Diop ak Wally coow lu judduwaat ginnaaw bi nga xamante ni kii di njàpp dem na ci seenu Sidi Diop ki nga xamante ni moom moo di Wally di ma fekk fa ba ñaan ko fa oto lu ko wax dégg na ko ñun ñëpp dégg nañ ko mu ni ko yow ak ki nga xamante ni moom moo di sa patron sama ay doom ngeen mais dafa mel ni loolu dafa naqari Sidi après réponse bi nga xamante ni am na ko comme quoi que ni Sidi nga xamante ni moom moo di Wally mënul nekk fa ok bon man wax jooju du ma ci sori sax parce que man dama naan chacun en son vie privée nit ñi ku nekk am na loo xam ne yaa ngi koy dund doo ko wax sa ndey doo ko wax sa baay ku nekk xam nga sa baay doom bu judd am nga baay loolu ñun suñu waxin la rek diw sama doom nga langage suñu langage la rek mais xel dafa dégg ndigal foo ko teg rek fa lay tegu dafa dégg ndigal day jël lu baax léegi-léegi mu jël lu bon waaye li ci xef li ci bët li ci xele ko gën nit ku ne sa xel bi def na la wàlli boobu juddoo goo njàpp xale la il est encore jeune na liggéey man maa ko mag toj fépp ñëpp xam ma amaguma oto ñaaniwuma kenn oto ku ma war a may oto dina ñëw tey bu oto nekkee tey ci loxo Wally Seck pour man ma war ko dawal bu dëmm lekkul yàlla dinaa ko dawal bu oto nekkee ci loxo Wally Seck pour njàpp dawal ko Wally may na fi ku ne oto Wally defal na fi ku ne teraanga wax dëgg yàlla jëf nag du dañ jëf boo ko defee ba mu liis mënta dañ waaw mais nag c'est nous dans nous ñun ñëpp ñoo bokk Wally avant loolu frère Sidi Diop la wala Sidi Diop naan ko moo frère Wally naan ko moo frère yaa ngi dégg ñoom ñëpp benn lañ showbiz nag boo ko déggee mooy showbiz day soo day tàng xam nga tàng soo mooy tàng bis day busy. mais am est-ce que Wally jàppee na Sidi Diop frère. doo ma ko jàppee. mais yow loolu nga gis yow lan nga gis ne moom la ko Wally mais jàppee. parce que dafa ne jàpp yow ak sa patron maay seen baay. waa mais yow ñun man damay gis koo xam ne sax maa ko mën a jur na ko papa damay gis koo xam ne ko maa ko mën a jur na ko papa yenn saa nga gis ne na ko diw sama doom ji yenn saa nga présenté nit jigéen bu ñëw ci man wala kay mën a la diw sama doom jaa ngi nii ñun la. mais dafa mel ne wax ji neexul Sidi Diop. bu ngeen fexee ba yéen internet yi nga xamante ne nii da ngeen di dugal nit ngeen dugal ma. d'accord mais dina ñu may lii tuuti. non non déglu rek. non doo ma déglu yow yaay yàbbi li nga sex. mais am fi ma bëgg a ñëw. yow du ma ñëw Sidi Diop. yow mais yow ak Wally. lan moo tax damu rataxatul. rataxatul déedéet. kii daf finissé. du ma félicité. parce que démb dimanche rek laa dem soirée Wally Seck. léegi ñu ngi lay bàyyi nga yéeg. non man dañ may bàyyi ma yéeg man am ndaw dew ma fu ma kenn di tere man marque la wala gisoo sama marque gisoo sama original damay dem fenn fu ma kenn di dàqee man gisoo ma man da ngay dem fenn ba gis ma. parce que amoon na problème ñu ne am du yéeg. non loolu waxu yéen internet yi nga xamante ne yéenay cuucub gëléem ci yéen du leen këf xalaatu leen yéenay andi danga loo yàbbi da nga sax ki laay waxal kii moo ma posé non kii moo ma posé may ma wax doo wax maa di nga ñëwaat maa ngi lay xaar yéen ku ngeen bëgg a dugal du ngeen ko dugal ku ngeen bëgg a andil détail di ngeen ko andil détail mais man maa fexe ba ñëw Kaolack nangaan yëkkati sama loxo bi ñëw jaay laal fi cere ji ñore jotewu maa kenn aw maa kenn relation sama xol nag maa ko moom damay cons ñëpp ndax man ñëpp a ma bëgg kenn du ma utal sens interdit ñëpp a ma bëgg su ma soxlaa consi Wally dama koy consi c'est nous dans nous xuugee mbokkam te ñu bokk teene la soo gocc am na yoo xamante ni dañ lay dugal di la laaj ba boo waxee du ñu génn la nga wax dañuy génn waa leneen teg la stress yaa bëgg a wax léegi ñu bëri dañu jàpp ne ki nga xamante ni moom moo di njàpp li mu wax dafay firndeel que ni gisul ko nga xamante ni moom moo di Subatel ba tax comme ñi nga xamante ni dañuy jóge Subatel di ñëw fi nga xamante ni moom moo di Wally à tout moment dañuy am raison lool. Faramareen tool la Sidi Diop day liggéey dur ku yaayam yónni ko yàkkamti ko Mar Yacine di liggéey yaayam yónni ko yàkkamti ko fii Sénégal ku nekk xam nga sa bopp yow xam nga ki la man yow bu dee kii moo la man ci maag suro bi xam nga da ngay toog fa nga tool xam ne kii moo ma man bu dee kii yaa ko man moom xam na loolu ku nekk sa liggéey la yàlla def na ay mbuusam pare na
ku nekk bu dem lekkul yàlla li nga war a jot da nga koy jot ñiiro bee ŋaayo bi amu fi sens adduna bee nga waaj a tukki ren li ñu dal rek ren li ñu dal ci ay nit ñu dee suñu waajur yi di dee ñuy gis tukki bi nit ñi di jaar ci géej bi di dee comme ay xar yoonu micro grégoire xaw ma lan di dee waxuñ loolu ñun amuñ lu ñu wax ñun Sénégal amuñ lu ñu wax amuñ loo xam ne dañ koy détail ñuy jël ay xuloo rek di ko nettali mais yéen kon buzz ngeen toppee waxu leen benn actualité yéen buzz ngeen toppee waxu leen benn actualité mais am lan nga bëgg a wax ci ku ne xam nga que la man c'est-à-dire ki nga xamante ni moom moo di Wally dafa mën Sidy Diop wala loo bëgg a wax déggoo li ma la wax nit ku nekk xam nga ki la man Wally bu dee Sidy Diop moo ko dàq wéy xam na bu dee Sidy Diop Wally moo ko dàq xam nga wala da nga bëgg a jël léegi ma jël wax ji teg ko ci kenn man da sam bopp laa xam man daal xam naa ne marque laa te taasoloog laa voilà lijjantiwu ma nag kàngamu keneen mais am naa benn question mais du ma sa fils Sidy Diop nar ko def single ba affiche bi tas tey est-ce que jaroon na Sidy def ko single selon vous waaw mais Sidy Diop ba santeerelu na ko def fii gis nañ fi barmbo sa bay ndugg ak muus aussi gis nañ fi mbott mu tim pantong di fete ku nekk ak na nga ko sentiré game bi la quoi game bi la non day soo day neex dégg nañ fi lu ne diw yaa def dëgg Dakar Njaay lu gën a métti lool mais on a happy kon ñoom nañu happy ñëpp nañ happy adduna yaa du suñu kër dëkkunu fi dañu fee gane si ko sa ndaa fees nga ñibbi tey koo dajati cëralal koo mënati dimbale ko te yàlla tax suñu réew mi ñoo ko moom bu ko kenn xal ñaar bu kenn wengal gaal ga lu ne ku ne ngi ci te bu ñu ànd booloo rek nag doon benn mooy suñu njëriñ fu sama jàll